bismillahi barke sëriñ Daara Xassida fas yéene waajal màggalu sëriñ Daara Xassida ak ci xasida gi nga xamante ne moom la ko borom Tuubaa tagge woon bismillah jasaaka rabbuka fi daarayni yaa xasanu xayran bi jaahi lazi min naddihi al-xasanu jasaaka rabbuka fi daarayni yaa xasanu xayran bi jaahi lazi min naddihi al-xasanu حتى توصل الذي ترجو وتامله ممن له قد بدا الكتمان والحلم فاعلم بأني أرى بأنك مختلف عن جاءك الفوز من مولاك والمكن ولا تسل في التقى ورشد متحدا كي لا يلاقيك العصيان والفتن ولا تسل في التقى ورشد متحدا كي لا يلاقيك العصيان والفتن